Mouhalim Info kii di Madiambal Diagne journaliste la waaye itam njiital groupe bii di Avenir Communication nekkoon ganu émission bii di Point de Vue di benn émission bu ñu defee fële ci RTS yëkkati ay kaddu di addu ci tolluwaayu réew mi muy situation politique bi rek waaye itam yëkkati ay kaddu jëme ko ci kii di Karim Wade ak waa PDS nee na daal man maa ngi laaj askanu Sénégal est-ce que Karim Wade mii amul agenda ngir nag déstabiliser réew mi am daal est-ce que Karim mii rek yónniwuñ ko ngir mu jóg nag dugal suñu réew mi ci guuta goo xamante ni kenn du xam fan la jëm ëllëg. nee na benn nit ku bokkul ci élection muy Karim Wade wala itam keneen ku mën a doon seenu ñàkk a bokk ci élection yi wërta tax ñuy lëmbe réew mi te itam maa ngi leen di fàttali ne kii di président Karim Wade c'est pas la première fois ñu koy teree bokk ci ay élection 2019 bokkul woon te ña ko tere woon a bokk muy waa conseil constitutionnel ñoo ko teree bokk ren jii di 2024 waaw lan moo fi soppiku lu yees lan moo tax nii Karim Wade nekk ak waa PDS recours guddi recours bëccëg bëgg a jaxase réew mi bëgg koo lëmbe lan moo tax 2019 defuñu woon lu ni mel lan moo fi soppiku rek ci lu yees man kii di Karim Wade buñ ko yónniwul ngir na mu jaxase réew mi man dina ma jaaxal ay kàddu la yoo xam ne nag Madiambal Diagne moo koy wax ba tey Madiambal di continuer nee na daal man yéen askanu Sénégal maa ngi leen di bàyyiloo xel Karim Wade mi gis ngeen bis bu réew mi doon takk amul dara luñ fi tàll loo xamante ni Karim Wade moom moo ko moom gis nga bis bu réew mi doon takk ak ay bal fetal amul benn bal boo xamante ni dana romb kii di Karim Wade moom ma nga fa mu nekk rek ba noppi nag bëgg a installé suñu réew mi ci guuta goo xamante ni bu tàmbalee itam kenn du xam fan lay mujj ëllëg te itam maa ngi leen di xamal ne maa ngi ñaawlu bu baax a baax ñii di ko jàppale ci tappale mii di ko doon jéem a jàppale muy waa régime bi ci fële ci assemblée nationale bi da nga daal loolu yi maa ngi koy ñaawlu di ko naqarlu baax a baax di woo askan wi ngir ñu delloo si seen xel ci Karim Wade mii ak waa PDS nii ñu nekkee ngi daal bëgg a dugal réew mi ci guuta buñ leen yónni wut man dina ma jaaxal Mouhalim Info